Assalamu alaikum aduna, assalamu alaikum. Yinwa ibiye, wali palagosek. Fuay nech ibiye, ak ibiye bu mona nek, nañu dajé inshallah le 26 février bi inshallah. Soirée de gala bi nga xamanteni wa ibiye ñu koy def, wali palagosek ak waram dan. Ibiye, préparez-vous. Dina dal sen kaw. Inshallah ce 26 février wali palagosek, vous donne rendez-vous. Seigneur, vas-y. Li la yalla dogal. Amma di li dunne yalla la li la yalla dogal amma di li dunne yalla la.